للمصطفى رأيتما يجدد سنة الخراء أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جيري في تيو بوكي طالبي نوغي لين دي نويو نوغي لين دي نوكيل نوغي لين دي نيانال سي ويرو تيدي ويغا خامني موم لاني جيني يالنا يالا نانغول نو سوني جامو ييب نانغول نو سوني كور نانغول نو سوني نافيلا di barke sey jowa no ngi len ci ndokel bu baax di ñaan yalla mu fekke wat ko ndegal di deewel dama and ak bok dal ak bok tal lolu yomb na yalla di yëkëte ay kaddu rek yo xamni baaxoon nañ ko yëkëti ci bu wiss melni bis bu melni bu amé kaddu yi kaddu yéte rek lay doon kaddu yi soññe rek lay doon ci li ñu fi indi te bàyyinu fi te mooy diine l'islam. Ginnaaw dañoo waroon di daje bis bu set di ko waxtaane wala weer wu ne ñu di ko waxtaane bu munta am kon war na at mu neenu di ko waxtaane ba kenn ku nekk yóbbuloo ci loo xam ne suñ sa xel demee saxel delluwaat gannaaw yokkaat sa ngóor góorlu. Xam ngeen ne nag jamono bii nu toll jamono bu metti la bu doy waar la nu di ci sargal imaam ak imaam yi yépp ci seen taxawaay yi metti jamono taxu leen a dellu gannaaw taxu leen a yox yow yox yox yi taxu leen a bàyyi leen jàppoon. Kon noo ngi leen ci sargal bu baax te di leen ñaanal yàlla yàlla kàttan nañ leen te dëgëral leen di siyaare tey sargal tey ñaan tey ndokkeel Cheikh Mamadou Moustapha yàlla yàlla dëgëral ko te kàttanal ko. Kilifa ngi noonu gu mat kilifa bu doy yaakaar bu dal xel boo xam ne gi képp koo xam ne mooy sa kilifa te nga dëggal sa diggante ak moom saat nag saa laaxire lépp ay jàkk mate na ko ci wàll yëpp yàlla na ko fi yàlla bàyyil te dëgëral ko te kàttanal ko ba li bëgg a liggéeyal l'islam bëggkoo liggéeyal yoonu murit bëggkoo liggéeyal Sëñ Touba yàlla defal ko ndimbal ba mu àggale ko na mu ko bëggee ba naal yeneen naal ci barke Sëñ Touba yàlla man na ko yàlla na ko def. Di sargal bu baax borom xam-xam yi ndax metti jamono taxu leen a bàyyi taxu leen a dellu gannaaw tàmbalee ko ci almuqaddamatul xidma bi nekk ci jumaa yi taxawaay yi rafet na lool yëg nañ ko wante alwafaa bi nekk daaru moox yi taxu leen naqari jamono taxu leen a deltu gannaaw alminanu al académie de minan bi nekk daaru minan bu suñ Moustapha seen taxawaay gis nañ ko julli yépp yëg nañ ko. Kon nañu xam ne faratul ayin bu kërsi Choybu wala yëg nañ leen bu baax daaru salaam yëg nañ leen bu baax mboolem jàkka yi géede fu waaye nekk te doon yëngu yëg nañ yëngu bi bu baax tax na suñ xel dal bu baax xam nañ ne naqari jamono ak jafe-jafe ak tartar du tax mukk ngeen bàyyi seen wat yëpp yàlla na yàlla kàtt nañ leen ñëpp yëg nañ leen sant nan bu baax a baax. Bokk jullit yi dañ daan wax ne badaal islaamu xariban wa sa yowdu xariban fa tuuba lil xoraba dañ doon wax ne de l'islam di bi muy ñëw ku tuumaranke la badaal islaamu xariban fa sa yowdu xariban fa tuuba lil xoraba l'islam de mi ngi tàmbale woon ci tuumaranke nee nag dana delluwaat ci tuumaranke waaye bu boobaa nag ñi nar a pexe ñooy ñi ànd ak l'islam ci tuumaranteem googee waxtu wu nekk nag ñi ngi ko doon wax waaye defe naa tey jii nag la gën a dëggu nag tey jii xam nañ ne l'islam moom tuumaranke na bu wóor
dama nak bo xamné ci kilif yu mel ni mu taxar yu mel non dong ñoy and ak islam bi tu mara ci ya mel ñama ko rek ñi and ak islam bi tu mara ci ci barke sey do ah aduna bi de yeg ñe na sopp ko na bu wor te liko soppi nak moy yalla dafa wax ne صار الفساد في البر والبحر بما عملت ايدي الناس ولنسيقهم بعض الذي عملوا لها لهم يرجعون دابا واخني ياقو غي سيغ ني جيري سيغ ني جيج بي واي بوجي كين تومال يالا نك ناني خامني بما عمل ايدي الناس نيت ني سين بوب نيوكو ديفال سين بوب ولنسيقنهم ولنسيقهم بعض الذي عملوا لها لهم يرجعون يالا نينا ma mosal len touti nak ci li ngeen def luma jey djublu mur ngir ngeen ngeen delu wat xamne fi ngeen tek sen tank du fofu waaw xamne fi ngeen tek sen tank du fofu lolou la djublu kon nak tay yalla won nañu ko won gu leer nañ ni sey taliu mbak yalla yalla yu koy leer dafa waxone ku ragalul yalla de yalla bin na lo ragal mom ko ragul yalla yalla bind na lo ragal tay nak ñepp xam na ni yalla bind na lu ragal lu ñuy wax coronavirus jaar febar bo xamne beut mënu ko gis setu kay yu kéré yi kep tax ñoko mëna gis ndax tuti way ba yalla bind ci ben ta saara ko ci aduna ji bay tay kenn talatu dara ngir ko kon xam nga ni koku de sokoy togn ci ñak jom nga ko tek waye xam nga ne ki meuna bidul tuti lolu mu daj aduna la kala aduna 8 kenn mënu ci dara koku de war nañ ko baye xel bu wax koku nak dara warul ko lu may sunu melakan wa ma asabakum min hasanatin fa min allah waye nak wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsika lu bax de lo ci am yalla la ko jox waye sa fa nak lo ci am ya ko defal sa bop yalla amul sa fa l'islam de sa buñ ko tumu rankele yalla mo koy fayul sa buñ ko tumu rankele yalla mo koy fayul te lol nak feñna lolou feñna bu baax ndax febar bi de bi mi lata ñew ñu bari sentu won nañ ne dana am luy xew bi lata xew bibi mi la ta xew ñu bari ci doon nañ ci ndax seen gam joge seen nga xamne fa la bi ma joge xam ngeen ne diina ab diina ñu non bo xamne lu mat nangam million ci ay julit ñom lañ dajale ne dañuy lawé seen yoor gi ndax l'islam gi ñu jëm l'islam di waru ko gëm baxut dañ leen ci gëné deen def lu bon deen bu ndo xatal aduna bepp wax ma leen leen dara fofé le virus bi tambalé wayé bo virus bi tambalé fofa kat bu len japp né ci ñom la yëm ndax yalla du fayé nonu mbir yalla du fayé nonu mbir wa taqu fitnatan la tusibanna allatheena salamu minkum khassa yalla né na ngeen di wato tal fitna ndax fitna sa boko talé du yam ci yow mi ko tal musiba du yam ci bop borom non la ko wolof di waxé lol nak moy la ca xew bañ talé musiba bi ñoom yalla daf leena alak waye julit yi nak ñoom itam taxaway bañ war taxaw ci taxawuñ ko ñoom it yalla daf leen di nattu musiba bu ñewé bu dalé ci ku gëmut yalla alkané la bu dalé ci ab julit nak nattu la waye ñepp ay jottene wal nak suma la ko bëggone misal dama lay misal ni so fabon lu ndin diw ku sa tank sangale yi fu sam ko ben sangale mo la cey mat waye bo dore temer ngay ray yalla non lay fayo yow mi defire bokko ci tax ci nga bok motax itam gis ngeen ko alak na len rew tuwab yep alku nañ tay alku nañ ci tambale ci amerique tambale ci chine gam dalon tambale ci italie espagne rew yu mag yi nga xamone yep ñi xam defoon nañ ni wessu lañ fi ñom la yalla jëk toroxal alak len ci micro bi ñi wax coronavirus doore ñew jëk ci rew julit yi arabie saoudite nak
fo xam virus ba dem na ko def fa musiba mo xam mu reey la ba ak sun rew yi ñu waxe jàngé lu bari nak yéfer yi war nañ ci jàngé julit yi war nañ ci jàngé wante sunu sénégal jitam nak war nañ ci jàngé bu baax ndax coronavirus bi dugg na ci di waye bu fi duggé da am nañ jàngat yi ci mëna jàngaté jàngat yi moy bimu diké dé xam nañ né julit yi andu ñu ben wala nañ ko seen doxine wala nañ ko seen waxine wala nañ ko seen jëflanté té fièvre bi moko feñal wante gouvernement bi nga xamné mo fi nekk war na ci am luum ci jàngé lim ci jàngé moy yegg ni dooma adam yi gëmuñ ko té woluñ ko kon war nañ ko ci jàngé bu baax war nañ ci jàngé né politique seen yi fi nekk nit lañ yo xamné yi nekkuñ fi kenn seen bop lañ fi nekkal ndax ba mbir mi xé ba lé kenn ku nekk la nga yor yang ñu nekk katim jëmo wax sax luy tax nit ñi am jamm war nañ ci jàng itam né sunu daara yi nga xamné ci lañ bëgg fër palafito pour tejj ko yaqal julli yi seen diiné te julli yi ni ci cël ñoom itam jëmuñ ci dara waxuñ ci dara kon da naka tombe yoy rek lay doon tuwa bi de yalla toroxal na len yaangi tambale ci amerique ñu bari dañu yaakaaroon ne amerique mom carton ag na ci fi ne manam bu ko neexon mu dal ni régler aduna bu ko nexe mu tax aduna legi wante ci febar bi yalla wane na ci ak ñak cartonam ak ñew dolem ak ñak xam xam ak ñak man manam ndax ñi neew doole sax liñ ci mëna kess neew mom yalla dogal na far mënu yalla ko jibbu won ci wër ko waye mënto na ñak non la def sin non la def italy non la def espagne non la def angleterre mbolam reew yu mag yépp non leen def leen ko tek nak moy yalla mom sa bo xamé né mom ngay xex suba go xeyé rek sang dong na tax suuf yalla mom yakam ti wut kon ñom yalla won na leen lim leen di wan xam nañ né mënuñu télé lañ ci fegnal lañ ko ci kanam aduna ak france ak ñepp julit yi yalla wan na leen ne seenu yafus ak seenu deltu gannaaw ak seenu mbon tax la koy waxe ndax suñ toge bay tej ka baga ngir ab virus te alal bi wara tax ñu fegu ko nek fa seen loxo ñu diko setan jëmuñ ko ar jëmuñu ar julit yi lumay dar du sen métier lumay wo amerique wo israël mom arabie saoudite ngir ñu ar ko ci digam ak iran te iran di mbokum julitam sa mbokum julit ngay woy say non ye ñolay ar sa digënté sa mbokum julit ñi dela fayu ay milliards yu dul jeex coronavirus bi ñew dugg ci bir rew mo mëno financer xaaliss ba julit yi mel lañ wara def liñ waron def tay ji ñanga ne tej ka baga umra ken defuko tay yalla xam ndax dañ aj makam def ko de l'islam tumu ranké na fofé nga xamné moy balluka yi l'islam ndegam ka baga lañ tej kenn ku nek fa nga nek boy ba nga bayyi sa xel ta xamné liram bi ñek bi la jëm boy wañu bayyi ko xel bu baxa bax motaxit yalla toroxal na len ndax wéru koor wi nga gis big rek ci libi ñi bombarder julit yi di len ray ñu melni ay wéñ ci kaw ci mbéd mi big wéru fay ñu wara fay fetu qualité bo démé yaman lolo fa xew bo démé digëte iran amérique dëng ko bo démé syrie lolo fa xew ñepp xex xulo rek moy seen bi ci way yému ñu défendre l'islam yému ci dara mo taxit yalla andi na fitna jo xamni bi kenn xamu fu muy taggo ak mom kon l'islam tu ranké na wante bo démé france lolo fa xew ñepp la jaaxal wante nak bimu ñëwé sun réew mi nak da and ak yoy yépp ba nopi nak wañéku waat nak diimi ji seen bop wañéku waat wala seenu ñaka and ak seenu ñaka déggo ndax buñu démé ba tej jakkay ta biñuy tej jakkay ñoom julli ñoko waxal seen bop gouvernement bi dé luñ ko yab musta wax ni tej leen jakkay julli ño dajé won ñoom ni dañuy tej seeni jakkay bi gouvernement bi toge bañ waxane dañu bëgg ubi jakkay bañ né dañu ñu ubi jakkay julit yi wañé ko né duñ ubi seeni jakka lool kenn mënu ko firi duñ tej
ñu tej ñu ubbi ñu duñ tiji loolu kenn mënu ko fi ma bëggoon kilifay diine yi ñu yëg ne moomuñ nit ñi juruñu leen jënduñ leen jàppuñ leen ak njaam dañ leen a topp ngir yàlla ak yonentim ak alquran kon am na loo xam ne buñ ko dee def doomu aadama yi dañuy dem ba mu jàgg nag lañ jàppoon ci ñoom muy set wàññi ko par ndànk ba jeex te bu jeexee l'islam jeex nañ dimbale jullit yi lii ñuy def nii kenn du dof ñëpp xam ba xàmmee lu ci waay def jullit yi xam nañ li ngay def lan la lu ci waay def xam nañ li ngay def lan la nañ dimbale jullit yi te bàyyi lii ñuy def bu mbir xewee kee woote fee kee ñoddi fee kee xëcci fee te jubluwoo ci dara looy partage si nit ñi ngir diwisi leen ngir yilif leen donc kenn ku nekk di xëcc jëme sa wàll noonu du nuy dof suñ fekkee ne daal liñ leen fi tegee mat nañ ko nañ ñu dimbale jéem a ànd nekk benn parce que lii xew nii lii xew nii li ci am bu fekkee ne bàyyiwuñ ci xel danañ mujj dem ba mu jàgg néew doole ba kilifa ak diine bu yëkkatee sa kàddu kenn du la wuyu lii kat sëñ bi dar rafetut te teguwut fenn nag ndax nag bu fekkee ne li ñuy wax wér na ñoom julit yi ñoom kilifa yi te ñun ñoom la ñuy déglu lu tee ñoom ñu mën a daje su fekkee dañoo war a daje ba duñ ci ñi jàkka yi waaye ñoom ñu daje wax ko su fekkee dañuy tëj jàkka yi ñoom ñu daje wax ko waaye nu ñu toog leen déglu ñu ŋaayoo ko xëccoo kenn ku nekk di wane daraja kenn ku nekk di wane maqama kenn ku nekk di wane sa tolluwaay te tolluwaay benn amu ci lu may tolluwaay bi la yàlla tollal tey tolluwaay bi la yàlla tollal yaa ngi koy xamee ci nit ñi topp sa gannaaw l'islam lañ leen càmmloo l'islam lañ leen aarloo wutloowuñ kenn ay mbooloo ki taalibe ak i farfarloo te xam ngeen ne lii xew ni ay farfarloo ngi fi ay yëfa ngi fi yoo xam ne ñëpp a ko xam te kenn du dof kon nañ dimbale nit ñi nit ñi dañu war a def nañ ko de kenn ku nekk nga gëm yaa ngi fa jëm ñooñu ñu gëm nag nañ daje waxtaan di tegu ci yoon te bàyyi yi ñuy def lim leen jural kat gis ngeen ko mooy lim leen jural mooy bu gouvernement di jël ay décision di leen ci boole parce que dara warulu ko nag lu may nit ki yaa ñàkk sa bopp fayda waaye koo xam ne ki 95% yaa ko moom cim réew gouvernement bi amu fi dara sëñ bit lañ séddoo ba falu ba bu ñu ba te bu ñu jël ay décision duñ la ci boole xam nga ne tegoo taxawoo ba nga war a taxaw kon nañ dellu si waat jàppale julli yi dimbale leen te bàyyi yi ñuy def daara yi maa ngi woo gouvernement bi Macky Sall de maam Thierno daaru mën a ñoom Thiaw Balla waxoon na la ne Macky Sall sama xarit nga waaye looy def bul ci boole daara yi gis nga daara yi moom saa boo ko laalee rek adduna tukki yàlla du ko xaare kenn te yoon yi ma gis ñu aw jël ay daara di ko jël seen i borom naan dañ koy delloo seen i waajur waaye koo xam ne ci ba muy jur doom fekkewoo ko ba mu ko yar fekkewoo ko ba mu ko yóbbu ci daara ji fekkewoo ko fekkoo ko ca daara ji ak dara nga toog ba yàgg ngay da nga koy jël da nga koy delloo waajuram waajur war naa am fayda ju toll boo ko indee mu yële ku la ko andiloo sama doom ji ngay di ku la ko andiloo ñu naan dañ leen di yóbbu ci ay santal dañ leen di def waaye bu fekkee ne dëgg la rek kay ki yor daara ji di leen jàngal yow nga am loo mën a yore gone gi ci santar la nga yore gone gi ci santar te nga koo jox borom daara ji mu yore ko daara ji bu fekkee li ngay wax dëgg la yow kay coono yi nga nar a soon di ko yor kii moom yor na leen ba noppi yor na kër yor na lépp yow da nga ko nar a yor santar ba naan santar dindi santar xaw ma nan bala ngaa def loolu kay waay waay xaalis bi nga ko nar a yore nga dem jox ko daara ji ne ko ne ko téyel gone yi gis nga caaxaan baaxut te bëgg naa ngeen teey ci ndax gis nga daara yi moog julli yi ñu àndadoo seen ngëm-ngëm la de ku ko laal leen bis lay ñëw boo xam ne bis bu tàng jër lay doon sëñ daara yi nag ñuy jël seen daara di ko yóbbu ñoo ñàkk bopp koo xam ne kii ba ngay sos sa daara fekkiwu ko lam yor a kas néew di ko séddale nit ñi di ko séddale elef yi jàng yow dànga daara yi bokkoo ci mu fekk la fa naan damay jël sa daara bu boobaa ne yóbbaane sa bakkan loolu duy wax kat delluwaat leen ci gannaaw sëñ Abdoulaye Touré dégg naa li mu wax dégg nañ ko bu baax loolu mu wax rek koy dëgg ànd nañ ceeg moom kilifa yëpp yëg nañ ko li ci toppaat mooy gouvernement bi coronavirus bii de war ngeen ci am lu ngeen ci jànge li ngeen ci jànge mooy xam ngeen ni nit ñi gëmuñ leen wóoluwuñ leen jàngoro joo xam ne yaa ngi koy gis man caa teg sa loxo di wax nit ki ne ko jàngare jàngi ni mu lànk ne du jàngoro ji xam nga ne yow la gëmut
yow la gëm li tax nak bu ngeen leen waxe duñ ko gëm nak lolu mo mata setat da ngeen leen tan ma wax te li ngeen di wax do deug motax bi ngeen leen waxe ne jangore jaangi ni ñu ni deug la waji waxon rek lay wax ba duggé ci auto bi accident ñu bari faatu ñu gene neew yi di tek di gene ba yag ñu gene ben way mu ne faatu mo de waji nak yi faatu na de ap politiciens la day wax rek faatu na mu ne faatu mo ñu ne ko faatu na de ap politiciens day politique rek yobul len ci ñu faatu sul ko lolu mo dal politiciens yi manam nit ñi dañ leena mëna te wolu nit ñi mënu leena gëm lolu motax nak lolu mat na xolal ni kenn duko yoré ak population diene wax lu deug ba bo len waxe deug ñu wedd diko lolu dara jëru té lolu mo am nak ndax fi ne ciolaak ne ciobay té nit ñi mënu ñoo fexé ba gëm wax bi té day tuwa gi ne balen ko seigne muntaha waxe genn xalisam def ci ñepp ko dal di gëm ci saaf waye bu len ko gouvernement bi don wax ba deewen duñ ko faalé lolu nak bu dalé ab gouvernement war na xolaat bokkum xamni mo mi yoon yu jaar bu yoon wi té nonu kenn du ñu yaré ab population bi ci topat moy koor fa bi nga xamni mom lañ def gendarme yi ak police yi nga xamni ñom lañ ko denk xéti rewane yi ñi waré ak itam nak xétu xawma kañaan lañ koy tuddé xawma mbagne lañ koy tuddé xawma top ji ñi door ak gañu leen neex def té mbir mi du xéx bataille sanitaire la da nga wara la bi nit ki won ko yoon dimbalé ko jappalé ko waye nit ki doon aar nga far wañé ko diko gañu lu raw li nga doon aaré loolu la gis man ñi nga xamni ñoom ngeen lay yobbu ci terrain bi yar leen te jangal leen te wax leen rew mi fim tollu am rew ku ca nek da ngay xam réalité rew ma waye fekk imam ci jakkam nga diko japp diko door ba diko gañ lolu ab julit duko def waxuma la julit mais nit ku nit sax duko def yow dañ lay sambulo yaangi romb nit ki ci buntu kërëm neko duggal ci bir kër gi rek bu fekke jamm nga bëgg waye japp door dugg ci bir kër japp ay nit dem door gañ lolu dara jaruko waxuma la tangi di ci boole ay wax di wax leg leg ba dépasser nit ñi ba yagg seeni kilifa yooyu gouvernement na ci bàyyi xel yu tuuti la yoo xam ne ñu ngi koy xeeb te day gën di màgg rek te gis nga nit ki su fekkee ne da nga koo yare noonu mu ne kell bis bu fippoo rek musiba am force de su ko yore ak population da ngay wax ak ñoom yërëm leen dimbal leen te xam ne bañ lay fal looloo taxam kon nañ xoolaat ci wàll woowu bi ci des mooy da ngaa waxoon de daaw di atum social la waaye ren jii nag moo war a doon atum social ndax ceeb bi ñuy séddale da ngay gis ku dikk ne la nañ seet ñi ko yayoo man de xawma beneen koñ waaye koñ bii ma dëkk rek ñépp ko yayoo koñ bii ma dëkk soo bëggoo nat naan kan moo fi yebu yayoo ndimbal li doo bàyyi kenn ñépp ngay bind kon suñ bëggee dimbali nit ñi bu amut ku ko yayoo ñépp a ko yayoo nañ leen jox dimbal suñ leen mënta jox dimbal mënta daj xaalis biñ jëlee muy 10 milliards yooyu ñu teg ko ci prix bi wàcce ko ba saagob ceeb bi yeddu 10 kon yépp dañ ci mën a jot su fekkoon dañoo bëgg a dimbali nit ñi dañuy wàññi ceeb bi wàññi suugar si wàññi déwlin bi benn bu nekk ñu wàññi ko ba ki néew doole mën caa joti su boobaa danañ ci jot kon nañ dimbali nit ñi sonn nañ de boo demee ci àll bii di la fa nekk kenn mënu la ko wax kon ren jii atam social la bi ci toppaat nag mooy nawet baa ngi ñëw nit koo xam ni kii amoo loo nooroo xam nga doo am loo nawetoo kon gouvernement bi na bàyyi xel ne réew mu sonn mu kiif mu feebar moo fi nekk ma bëgg mu jàppale leen jàppale gi nag bu mu ko jaarale ci politiciens yi la ma la waxoon na ko jaare ci nit ñu wóor ñoo xam ne yi jàppale dañ ci jot ndax li ëpp ci li ñuy séddale kat dégg lañ ci am ndax boobee ba léegi kenn ñu taawu bu fii ne ma li ñuy séddale gouvernement bi jot naa ci kon nañ dimbali nit ñi jàppale leen baykat yi nañ leen dimbali amuñ jiw amuñu dund amuñu matériel bu ñu bàyyee la muy jur nag mooy suñ de soo ngeen leen bàyyee noonu ñoom ñëpp dañuy bàyyi foofu yi àll ba ñëw fekk si leen foofu ci tax yi buuxanteeg yéen ci li ngeen yor ñu yéen ci am seen gën kattan tey na dimbali nit ñi wutal leen ab diir boo xam ne bi daañ mën ñibbi seen kër ya ndax na nga xam ne kat fii de am na borom kër yu yalwaan yoo xam ne bii seen àll la nga Dakar dañoo mënta dem am na ñoo xam ne ña nga Dakar bëgg ñibbi bay mënuñoo dem gouvernement bi na def xelam ci xam ne nit ñi dañoo sonn amaañ ji def nag diggante ministère yaag député yaag
atté kat yaak ñaaj ñom ñepp rek xam nañ né nekkuluñ fi kenn seen bokk lañ fi nekkal nit ñaawi xif ba sonn amuñu dara amuñ fuñu jëm amuñ ku leen jappalé dama defo won né kay kenn ku nekk day wax né man de sama salaire ñaari wër joxé nako ginaaw nit ki neeng ko togal ci sa kër té amuñum lek yow nga né ko togal ba nak bu wër dé nga fay sa sol dék sa poste xam nga né ya ko tay ñu fa tok bu fa togué lé mu jëgé fa su fekkon né dal bëgg nañu dimbalé dooma adam yi dañuy mayé seen salaire ñaari wër ñu dañu ko jox ko dooma adam yi dimbali ko ko assemblée bi nak mom ñooñu mom jëru sax tuddu nak mom ñooñu sax man ku lay di tuddu sax danaka mom jëru wax mom assemblée mom ñooñu duñ dara boba ak légui ndax deeng ngeen leen fenn ta neñu yeen lañ fa nekkal ndax deeng ngeen kenn ci ñoom table ci Moussa Niasso ja suuf seen caisse noir gogul tay ñu dibbu ci genn ko dimbulé ko dooma adama yi lu may ñu tok di sétan déggo ci kenn kon bo liggé ci civil bala ngeena faalati député na ngeen xol ci kan la no ngi ñaan nak kilifa diiné yi ñu andando waat nek ben dajalo waat bu ëllëgé képp kuy ñaan laaj réew mi bu fi benn sëriñ tok naan duma politique sétal nga xamni mo gën ci nit ñi nga wax nit ñi watel ko buñ ko watalé bo ëllëgé ci mu amé ngeureumal mu amé yermani nit ñi di leen dimbalé té yalla tax lool rek mo ci cadre yi doon wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëgën jëf dil mustafa laytuma yajidu sunnatu